mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Walf TV egsiwaat nañu ci waxtu bi ñu jagleel sunu invité mi-journée tey nag ñi ngi am mbégte di dalal Amadou Tidiane Wane ñu gën ko xam ci turu Baba Wane nekkoon fii ministre de la culture nekkoon aussi ambassadeur du Sénégal au Canada Baba Wane maa ngi lay nuyu. jërëjëf maa ngi lay fay Pierre-Edouard. di la remercier bu baax si li nga wuy si sunu invitation. yow la ñuy remercier yow mi ñu dalal. voilà Baba Wane dafa am fan yu weesu rek ñu gis nga génne benn lettre ouverte adresse ko président bu France bi di Emmanuel Macron ci biir lettre bi ngay xam le ni da ngay démissionner ci ordre de légion d'honneur bi ñu la joxoon mu ànd kon ay distinction ak ay attestation lan moo waral nga jël décision bu mel noonu. jërëjëf xam nga ñëpp déglu nañu président wu France Emmanuel Macron ci taxawaay bi mu jël bi nga xamante ni ay saay-saay ak ay sambaaboy dal nañu ci ki nga xam ni pour jullit moo di sa xol moo taxaw ci sa reeni xol mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ay journaliste rek bi xaatimoon dessin tuddee ko yonent bi parce que dessin la mais du yonent bi ñun xam nañ ni du yonent bi parce que caricature dafa di da ngay jël photo nit ki soppi ko tuuti mais comme mosul gis mun na ko soppi donc mënuñ ko tuddee caricature haqiqatan li mu doon mooy dessin nag li muy fësal mooy yéene ki ko def ni mu ñaawee ci biiram la dessin bi di ñaawee wante ba loolu amee moom mi nga xam ni France moo nekk ca bopp ba muy wax ci turu France waroon na cëru njiit mu dox jàmm mbaa mu wax jàmm mbaa lu mu bon mu maandu bañ a far wante dafa mel ni dafa far bu ëpp far bi mooy mu jël professeur bi nga xam ni bii moom tam wàcce na àndam moo di nga professeur yor classe yor ay gune yoo xam ni yow yaa war a defar seen xel ku ñëwoon sax ak ndëngate nga jubbanti ko yaa ko war a jàngal yaa koy war a def góor ci société bi mu ñëw ci classe bi mu ni genn wàllu classe bi wala ay ña fa nekkoon ñan ñoo fi jullit am ñu yëkkati seen loxo mun leen kon da ngeen di génn parce que li ma nar a wax du leen neex xam nga loolu jàngalekat du sa cër mu di benn ñaar xale yooyu defuñu ko lu tax mu war leen beddi ci xam-xam boo xam ne bii ñoom ñëpp ñoo ci war a bokk yem France liberté égalité fraternité moo nekk ci raayam nit ñi dañ leen war a yemale nit ñi dañu war a mbokkoo nit ñi dañu war a sax fexe ba seeni diggante ratax ba mu mel ni ñu bokk ndeeg bàyyi bi kooku defee loolu fan yu ci topp ñu gis nag mel ni république u France yëpp dañu jël seen yéene boole ko ngir sargal ki def yëf ju ñaaw jooju moom mu dem ci ba muy discours dafa ne ñun kenn duñu tere caricature moom président wu France parce que nag France mooy pays liberté d'expression la mu ni xam nga liberté d'expression boobu muy wax journal Charlie Hebdo bii maam journal Harakiri la tuddoon li taxoon ñu tere Harakiri ba mu ñëw tudd Charlie Hebdo c'est parce que dañu dessiné woon général de Gaulle dessin bu tegginuwul ñu tere Harakiri génne ko ci journaux yi war a mën a génn kon xam nga ne argument liberté d'expression kon liberté d'expression daanu na foofu amul liberté d'expression dafa am lu jaadu am lu jaaduwul dafa am lu rafet am lu ñaaw dafa am lu ànd ak teggin am loo xam ni day xotti orma te ci kaw loolu le président France bi nga xam ni bi quand même réew bu mag la boo xam ni baatam dañ koy dégg ci àdduna yépp France am ay jullit yooyu France mu ngi ko donné ci colonisation bi mu def parce que dafa coloniser ay pays ci Afrique yu bëri notamment ci Afrique du Nord mu am fa ay jullit ñooñu ba fa France nekkee dañu am nationalité française seeni doom ak seeni sëtal léegi ay français lañu. ñu ngi estimé à 7 millions. 7 millions lu mu tuut 7 millions ci ñoo xam ne ñu ngi jur tout le temps. mënuloo leen beddi donte ne woon ne benn citoyen français moo di jullit président bu France amal na ko war na ko aar war na ko musal ci wax ju ñaaw mais moom mu assumé loolu. rax ci dolli nag mu tappal ko médaille bokk ci médaille yi gën a fort ci France am maanaam yow non seulement gàcce ngaalaama mais képp ku defati lii sax du ñàkk ñu yëkkati boo xam ni chaque fois suñ ko defee xolu jullit day metti seetu ci loolu. moo gën a encouragé ñuy dingat l'islam. loolu dafa nar a yokk suñ ko bàyyee mu law danañu dem ba soo
parce que toll nañu fii Europe tey soo bëggee ne jullit nga sax da ngay moytu parce que dañu diabolisation boo xam ne du dëgg du yoon parce que jullit yi mënuñ suñ nekkoon violent 1,8 milliard de personnes su fekkoon ne violence moo leen tax a jóg kon waxatuñu loolu non 1,8 milliard bi peut-être ñoom ñoo ci fabriqué ay terroristes parce que man gune bi ñu jiiñ ne moo rey Samuel Paty te ñoom ñu rey ko te mu di gune donc gune bu ndaw soo gisee photo da ngay xam ne kii ñoragul ñor goo xam ni mën na préparer lu day nii réaliser ko kon ñun xam nañ ni àdduna bi di doxe xam nañu itam pexem saay-saay amul fu mu yem mais enfin bi mu ko tàppalee médaille te man ma amoon ci médaille boobu ma am ci médaille ban année lañ la ko tàppalee 2003 ba tey ma am ko su ma solee costume ma teg sama rosette di dem ak moom fu nekk dafay ubbi sax ay buntu pour te dire yooyu yëpp laa ne ñu ko ci suuf parce que dama dem ba xool ne ma ne man kii ñu tappal médaille bi ma war a bokk ak moom léegi langue wala mbooloo kii dafa saaga sunu yonent su ma taxawee ci kanam yonent bi ëllëg lu ma koy wax su ma nee yow sama noon bu fësal nooneelam nga dem bokk ak moom kuréel lu ma koy wax. mais médaille bi yow c'est mérite personnel moo tax ñu takkal la ko. mérite est-ce que am na lien ak professeur Paty Bolé. non moo tax ma ni la. daf ko dugal ci sunu mbooloo. xam nga mbooloo da nga ci nekk ak say nawle. nawloo wu ma monsieur Paty nawloo wu ma ko. loolu laa fësal. nawloo wu ma ko lu tax dafa tooñ sunu yonent manqué ko de respect. te li ma bëgg feeñal foofu moo di képp ku ko manqué ci respect ñun du ñu la teg dara ku manqué respect sunu yonent du ñu la teg dara du ñu teg ne am nga existé nga mën nañu maandu ci say mbir jaraloo ñu tant que saagawuloo ko ci sunu kanam wala nga wax ko lu ñaaw ci sunu kanam jaraluñu ñu dal ci sa kaw mais mun nañu ne du ma ànd ak yow du ma taxaw foo taxaw fuñ ma tuddee duñ la fa tuddee te loolu mooy taxawaay bi ma jël. léegi raaya bi kañ nga ko fas yéene delloo. alors man bind naa ne raaya bi mu ngi ci sama kër ambassade de France am na Sénégal suñu yëkkati woon seen téléphone ne ma indi ko du ma ci def waxtu suñ ma yónnee motard wala alkaati mu jël si ko ma jox leen ko mais may bàyyi ay fan tuuti ba xool ñoom ban taxawaay la ñuy am mais jaral na ma xëy dem ba ca ambassade ba def ko ci paquet ba mu rafet. mais ka ma koy jox daf may bindal décharge ne ma jox naa ko. taxawaayu njiitu réewu Sénégal nekk ci coow li est-ce que yow am nga si lu si neex sedd sa xol ndaxte def na discours barki démb fële ca sommet bu amoon foofu benn forum sur la paix moom daam nee na tubaab yi nañu bàyyi di dingat l'islam li ñu xalaatee l'islam du noonu ñëpp nag le lendemain ñu ni tàcc ko ne waaw président tontu na Emmanuel Macron. loolu gis naa ko yëg naa ko am na lu ma dégg ci discours bi parce que wax dëgg yàlla tayal naa déglu ko jusqu'à la fin lu tax. parce que ba mu ko waree def peut-être ak instant bi mu ko def dafa am décalage bu xaw a gudd ba sa réew manifester ba sa nangam. du takkoo tak la war a nekk. pour man am na ay yoon ak nooy waxee donte ne ci Twitter la gis nga Donald Trump soo ko ne pire mu ne la 2 parce que président Macky Sall am na Twitter am na compte Twitter c'est-à-dire que loolu sax doyoon na ba affaire bi amee mu wax ci ne lii tegginuwul ñi ko def tegginuwul mais li tax mu am décalage moo di ñun du ñu fàtte bi ñu defee waa Charlie li ñu leen def dafa jël avion dem il faut mu am parallélisme des formes boobu saaga ba léegi mooy dox ba tey donc waroon na am à mon sens réaction bu gën a ferme bu ñu fàtteloo taxawaayu Charlie ba. mais mu indi incident diplomatique. ancien ambassadeur bi xam nga loolu incident diplomatique ñi dañ koy wax mais Paul Kagame lan la dul wax France chaque jour suñ ko nee mu ne leen 100 dem na ba laal leen fu gën a metti moo di langue française bi nga xam ne moo doon langue officielle foofu dafa jël anglais teg ko ci kawam lu ñu ko wax mu ne leen 10 te bés bu nekk waa France di ko tagg respecté ko réew dañ koy yilif réew dañ koy jox gëdd. c'est pas parce que ci relation justement ci diplomatie dafa am ay code mën nga wax ak nit ki dóor ko te doo ko laal mën nga wax nit ki wax bu tegginu mais mu xam ne kii li ma ko wax waruma ko. mais li mu wax Macron doyul.
pardon. li mu wax barki démb doyul. mooy li ma la wax dama la ne. su ko waxoon au départ lay gën a saf xorom. mais ci man ci sama gis-gis en tant que simple citoyen fàtteel ministre bi fàtteel ambassadeur bi en tant que simple citoyen dama la ne ci sama gis-gis su ko defoon ca tàng-tàng ba lay gën a saf xorom mais man li ma yëg moo di plan de communication bu déroulé wu parce que présidents yi ils sont entourés de conseillers en communication xam nañ ne noppi bi tekk bi yàgg na xam nañ ne li Macron def peuple yi d'accord uñu ci waxuma la peuple musulman yi mais même France ci seen bopp intellectuels yi mais ba ci Quai d'Orsay France ministère des affaires étrangères am na ay diplomates yu d'accordul ci ni nga xam ne nii moom noonu la doxale donc ñu tëral plan de communication parce que forum boo xam ne bii ba léegi forum sur la paix ñaata forum sur la paix mooy am ci at koy amul benn xorom. waaw forum boo xam ne bii ñaari président yu toog directrice Fonds monétaire international toog ku nekk di wax sa morom li nga xam ne lii moom nga bëgg sa peuple dégg loolu dafa mel ni théâtralisation boo xam ni ñi am exigence dëgg-dëgg du leen yëngal parce que gis nga li ci topp moo di bi mu ñëwee fexe nañu lépp pour que peuple bi yëpp ànd ci li ma ci xaw a jaaxal moo di am na ay organisateurs yu nekkoon ca manifestation place de l'Obélisque ba ñoom ñëpp bi ñu leen laajee dañu di rafetlu di essayer indi un contre-feu mais loolu xale lay nax. donc manipulation la woon quoi. de l'opinion ci sama mun naa bañ a egg ba ci manipulation mais c'est un plan de communication la boo xam ne bii soo koy lire soo koy décoder da ngay gis ci yan paramètres lay dox. waaw mais problème bi tamit peut-être sax du raison mais du président Macky Sall rek moom moo noppi woon ci mbir moomu tey boo xoolee monde arabo-musulman yi en dehors de président Turquie di Erdogan pratiquement kenn jëlu si position bu tranché contre France. xam nga man comme sénégalais la président sénégalais moom mu soxal mais réewu arab yi nga xam ni yàlla fa la mel ni Arabie Saoudite ma jël Arabie Saoudite fa la yàlla wàcce diine ji yonent bi ci ñoom la ko jëlee mais ñoom ñaata at taxawalatuñu l'islam te ci dara duñu waxal l'islam dara. daa mel ni business bi leen ëpp doole. ñoom defe naa business bi ak nguuru bi. nguuru bi ak noos. xam nga balaa Pierre Edouard balaa ngay jaaxle nga jóge woon Jeddah ci avion xam nga naar yi d'habitude ñoom ñëpp ñu ngi sol ay burqa sol ay tenue sol ay kii su avion bi décollé ba ngeen génn espace aérien Arabie Saoudite nga gis burqa yi summeeku jiin yi ak dangal yi feeñ naar yu góor yi di naan champagne donc ñun duñu suñu référence ñun li ñu gëm ñun fii ci Afrique en tout cas sur un pays comme le Sénégal am nañu suñuy modèle am nañu suñu modèle boo xam ni moom la ñuy dund depuis des siècles parce que quand même Sénégal am na ñuy wax ne depuis le 11e siècle ñu ngi ci biir diine kon ñun jëlewuñu ko sax ci ñoom ñun jëluñu ko ci naar jullit lañu mais duñu naar kon naar yi la ñuy def ñoom la regarder mais war nañu xoolaat seen bopp parce que suñ borom du jël réew yu dey noonu def fa alal bi mu fa def fa pétrole def fa lu nekk ñoom ñu toog di noos rek lan la ñu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaluñu ko dara su fekkente ne ñoom tey tooñ nañ ko ñoom ñoo waroon njëkk a jóg moo tax may laaj sama bopp di laaj ñi ñuy déglu organisation conférence islamique OCI ana taxawaayam lu dey nii su amee tey réew islamique yi 50 et quelques états booloo mënuñu def déclaration boo xam ni président yëpp dañ koy signéendoo ba nga xam ni président Macron dana wéet ci li mu ne mu xam ne attention lii kat samay entreprise mu ngi ci réew yooyu samay citoyen ñu ngi ci réew yooyu pour seen sécurité il faut que ma bañ a provoquer ma bañ a tooñ. amoon na sax idée bu ñu invoqué woon ne nañu boycotter produits français yi mais dafa mel ni doxul. xam nga yooyu ay tant que initiative ay nit la rek nii te amul relais au niveau médiatique de la puissance des États du sori am na ñu koy defal ku nekk am nañu man xam naa ay nit yoo xam ni bés boobu la ñu bàyyi lépp luy français mais à leur niveau mais nag attention parce que yàlla mu ngi leen di gis te après tout affaire bi ñaari dimension la am dafa am dimension politique mooy li ma la wax sànq mooy li ñuy wax ni mais dafa am dimension foi dafa am ngëm-ngëm boo xam ni diggante nit ki la ak boroomam ki yàlla ne mu kii dama ko sopp yónni leen te
tey ma wax la tey waroon nañu ñun en tant que jullit parce que ñun dañu gëm yonent yàlla Isa suñu tooñee yonent yàlla Isa ñun ni ñu manifester pour yonent bi lañu waroon génn manifester loolu mooy logique dëgg mooy suñu tooñee yonent yàlla Moussa jullit yëpp dañu war a génn ci mbedd mi comme ni ñu génnee pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais ñàkk dégg suñu diine ak ñàkk koo doxal teg ko fi ñu ko war a teg moo tax nit ñi comprendre tuñu message de l'islam ba jiñ ko moom moo intolérant te moom moo fi ëpp tolérance moo fi ëpp ouverture. voilà beneen point bi bu ñu war a waxtaanee nag mooy émigration clandestine bi doomu Sénégal yi chaque jour ñi ngi dee ci géej gi loolu ban xalaat nga ci am et surtout tamit le fait que président de la République ba léegi bon nee nañu wax ne c'est en conseil des ministres mais gis nañu Covid bi ba mu amee def na 3 messages à la nation te immigration clandestine bi moo ëppale ñi si ñàkk seen bakkan que Covid bi dem sa ba xalif général des mourides di monter au créneau. xam nga loolu mooy rek xam nga état moo ñu boole ñun ñëpp état moo ñu njabooti ñun ñëpp parce que soo nekkee ci réew mi ñii dañu aju ci kii aju ci kii aju ci kii aju ci kii mais état moo ñu fédéré moo boole ñëpp état war na am taxawaay boo xam ne bii moom rek moo ko mën a taxaw tax état moo yor ay police am mën a xam fan la ñuy waajalee gaal yi mën a xam ñan ñoo koy dundee parce que gaalu lëmm buy jógee fii di dem ba Europe xale yi dañuy fay xaalis xale yi kenn yóbbaale wu leen ngir yàlla dañu fay réseau mafieux yi nga xam ni ñoom ñooy collecté xaalis bi ñoo koy dundee ñooy dundal trafic boobu ñooñu la ñu war a njëkk a éradiquer te loolu rôlu état la kon ñu ngi doon xaar ci président de la république discours de fermeté jëm d'abord ci ñiy organiser trafic boobu discours de clairvoyance jëm ci parents yi nga xam ni ñoom ñooy financer seeni doom xaru bi parce que quand même benn bateau suux ñaari bateau suux ñetti bateau suux nit ñi war nañ def taxaw seetlu xam ne yëf bi yombewul noonu. troisième niveau de responsabilité moo di war nañu mën a am ak réewu tubaab yi waxtaan parce que ñoom ñooñu soxla gis nga lu tax ay Italie ak yooyu yomb parce que mafia locale bi foofu dañuy dimbali xale yi ñu am këyit parce que ñu préféré nañ jël noir di la liggéeyloo liggéey yoo xam ni benn tubaab nangootu ko liggéey di la fay payoor boo xam ni bii benn tubaab du ko nangu que di leen bàyyi nii ñuy dellu seen réew mu di benn donnée. deuxième donnée ñoom ñu ngi nekk ci màgget tubaab yi dañoo màgget. waaw ak noo ko mënti jëlee ñu ngi màgget donc dañu soxla ay liggéeykat. lu tax corona bi gën ko yokk. corona bi voilà parce que corona bi dañ ne voilà màgget tubaab yëpp génn nañu àdduna donc soxla nañu bras valide. donc waroon nañu mun a am. proposition de politique d'immigration concertée comme ñoom dañu soxla ay nit ñun yor nañu ay nit nañ waxtaan yan nit yan profil ngeen soxla pour ñu liggéey ñu ni ñu par exemple dañu bëgg ay nit ay maçon dañu bëgg ay kii ñu leen d'accord ñu signé ak ñoom convention former 1000 maçons yóbbu leen sur des contrats de 5 ans ñooñu suñu defee 5 ans ñibbisi ñeneen dem remplacer leen ñu defee ko noonu ba nga xam ni ñoom seeni économie day tourner sunu jeunesse dana découvrir àdduna dana am expérience dellu si valoriser expérience boobu ci sunu réew mais mënuñu bàyyi politique de l'immigration bi au hasard des choses il faut que ñun au lieu de subir ñoom seen politique immigration moo di restriction tëj seeni frontières te ñun amuñu une politique agressive d'aide à l'immigration parce que àdduna bi après tout ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñoom dañu soxla ci seeni économie mais loolu ay waxtaan la yoo xam ni autorité politique yi ñoo war a engagé waxtaan boobu ne leen ñun bëgguñu suñuy doom dem dëkk ci yéen sax fa mais bëgg nañu ñu am métier yéen soxla ngeen ñu liggéey ci seeni entreprise nañu def ay convention chaque 3 ans chaque 4 ans chaque 5 ans déggoo sur un flux d'immigration buy dem reflux comme ça ñii dellu si dañuy indi xam-xam dañuy indi expérience dañuy te sunu réew yi tout est à faire. ma jox la benn référence 2008 booba maa ngi liggéey ANOCI bi ñu reporté 2 fois sommet de l'OCI bi lu taxoon ouvrier yi doyul fii yow mii sooy tabax kër da ngay gis da ngay waxtaan ak ouvrier ngeen déggoo mu xëy le matin ci yow après 13 heures dootoo ko gis. parce que dem na beneen chantier. donc ouvrier yi fii Sénégal doyul soxla nañu maçon yu bëri. mais bu ñu doon ay maçons yoo xam ni dañu leen di former comme apprenti non dañu war a am ay structure yuy former ay 1000 2000 3000 4000 maçons
former ay nit dans les métiers du pétrole tey Canada soo demee ay Alberta ñu ngi wut ay nit te tout le temps yaa ngi gis ci internet le Canada est toujours à la recherche di wut ay nit adduna bi réew yaa ngi wut ay nit te ñun yàlla may nañu ay xale li des ci xale yi mooy ñu def ci ñoom xam-xam ak xarala boo xam ne bi réew bu ñu dem am liggéey mais dem pour nekk ci toolu Italie yi di fortamate loolu warul tax nit nga jóg sa réew dem ba réewu jàmbur pour fortamate nañ waxante dëgg te itam télévision yi yéen ñi war ngeen di dem ci réew yooyu xool ña fa jiitu lan la ñuy dund parce que même su fekkente ne 1000 euros ngay am 2000 euros ngay am nga yónnee 500000 Sénégal ñu ne sawaay day patron la tekki na fekk fa ngay fanaan néeg bi fukk ngeen lekk loo lekk bu neex. est-ce que du mirage boobu en fait la ñu war a xeex. naxe mbaay boobu waaw naxe mbaay xale yi que ni boo bëggee réussir il faut nga dem Europe. loolu te ak réussite am nañu xool am na ñoo xam ne ñii ñu ngi Europe mais nekkuñu Europe soo gisee conditions yi ñuy dund conditions yooyu am na ay quartier ci Dakar moo ko tale waaw donc am na ñoo xam ni danañu nekk Europe ba ñibbisi kenn ci ñoom du sañ sax doxantu Champs-Élysées wala déedéet ci benn ruq banlieue ngay nekk di dem di liggéey bu ngoon da ngay tas ba nga xam ni bii nelaw rek ngay mën a def soo yeewoo dem liggéey waat donc di liggéey au noir. liggéey au noir liggéey ñetti liggéey donc par contre li gën ci ñun ñoom dañ koy jël tey soo demee maa ngi ko doon waxtaan ak benn médecin béninois mu ni ma médecin béninois yi nekk dans la région parisienne moo ëpp médecin yi nekk Bénin tey jii Sénégal fii infirmiers sénégalais yi la plupart formés ici à l'école des infirmiers d'État la plupart dañu daw dem France. waaw mais àq bi leen di jox foofu peut-être. mais parce que salaire ya fa nekk. salaire ya fa nekk c'est da ngay gis ku ci liggéey ci 3 cliniques 4 cliniques en même temps ils sont très riches c'est bien pour eux mais war nañu am ñu ñëpp collectivement fibre patriotique bu tax ne danañu mun a fay nit ñi li ko jar parce que aussi infirmier dafa metti aide-soignant dafa metti docteur dafa metti nañ leen fay bu ko jar retenir leen fii def trésor d'imagination pour xool naka la ñu mën a defee ba nit ñi parce que après tout dund fii Sénégal moo dàq dund France loolu moom mën naa la ko wax. voilà mu jeexalee rek ak gouvernement bu bees bi dugg si Idrissa Seck ak lii di ki parti-am Omar Sarr et tout ça en tant que homme politique ak observateur et aussi de la scène politique ban jàngat nga ci def. waaw man de bi remaniement bi amee comme ñëpp Sénégalais yëpp maa ngi toogoon ci nen di xaar xam nga dañ ko diggee toog ay fan. 5 jours ñëpp di naan président nag def na premier mandat mu ngi ci deuxième mandat bi dem na ba digg yeewu na. ko doon nelaw tout le temps. waaw nee nañu daal président yeewu na dana def loo xam ne kenn mosu ko gis. ñëpp xaar toog ji nen di xaar ñu koy xaar ci kaw mu feeñ ñu suuf. parce que itam xamante nañ ci seen biir ñamu àndaloon ba conquérir pouvoir bi su demee ba ci diggu gée bi mu sànni leen te xamuñu lu tax parce que la plupart ku mel ni Mimi Touré damay dégg rek nit ñi di wax parce que Sénégal itam dañu dañu mën a commenter trop. dañuy gis nit mu téye jàpp njàmburam nekk ci kii ñu naan dafa bëgg nekk président. xaw ma ñaata nit lañ fi jiñ bëgg nekk président. encore est-il que loolu du délit. mais non seulement du délit parce que ku def 2 mandats te mënoo def 3e mandat kay da ngay waajal sa ay mbër may leen ñu yëg former leen won leen yoon wi mais doo leen 6 loolu te suñu njëkk amoon jigéen bu njëkk nekk président Sénégal day amaat ndam rek où est le problème na réew mi dox ñun moom la ñuy soxla que mu nekk diw que mu nekk Samba Ndiaye loolu du suñu problème mais ñeneen kàngam yi àndoon ak moom ay ministres yu am importance def ci moom sonn ci ba àgg à un certain niveau ñooñu itam ñu njort ne dañu bëgg a fauteuil bi mais xanaa fauteuil bi moom titre foncier la déedéet. donc est-ce que loolu du gën a crédibiliser thèse su 3e mandat bi. li ñuy gis nii daal. parce que man gis naa tey bi may ñëw ci internet bi benn commentaire bu monsieur le président Idrissa Seck def nee na ñoom ñëpp suñu booloo ak beneen commentaire bu Abdoulaye Baldé def nee nañu président génie am mooy boole classe politique bi yëpp su leen boolee ba pare
waaw mais su leen boolee ba pare ñoom ñu féete benn boor waa léegi moom dana nangu liggéey boobu yëpp boole leen ba pare nee leen léegi tànn leen imam te moom muy imam ba pare loolu xel tey na ci mënul bañ a bëgg nekk candidat mooy toujours li may wax man leen 3e mandat jotagul 3e candidature la ñu war a wax parce que sénégalais yi ñooy fal mais su fekkente ne sénégalais yi ña ñu yaakaaroon ne mën nañ fa tànn ñoom ñëpp fagu nañu dem far ak ki nga xam ne kii dafa war a génn te warul dugaat xawma ci yan pexe lañ ñu nar a expliquer fileeg ay weer que kenn ci ñoom génn neewaat non man àndatuma ak moom su wàccee damay yëg ñoom ñoo xam ñoom ñooy politiciens professionnels yi mais nag nekkuñu ak ay réew ñu ay xar te yaakaar naa ne léegi nit ñi ñor nañu te xale yiy voté damay xool man sama caat l'an 2000 la juddu day voté ni ñuy xalaatee waaye dafa conscience citoyenne bu bees boobu bokkul sax ak ñoom ni ñuy xalaatee te ñoom at yi ñëw ñoom ñooy tànn président ñun ñu ci bëri danga tay la sax voté ji mais xale yi ma gis nii ñoom ñoo nar a tànn président bii ñëw nañu teg ci seen loxo lu wér régler problème de l'immigration clandestine bi régler problème mu emploi bi régler problème mu développement de l'agriculture régler problème mu PME PMI yi régler sunu implication ci nouvelle technologie de l'information et de la communication parce que fii même sunu internet doxul ni mu war a doxe loolu yëpp dañ ci war a jóg war ko waxtaane war a soppi suñu réew mais surtout soppi jikko yi. voilà jërëjëf merci beaucoup Amadou Tidiane Wane ancien ministre de la culture ancien ambassadeur bu Sénégal fële ca Canada ñi lay gërëm bu baax. jërëjëf Pierre Edouard. bien mbokk yi fii la ñu yem ak yéen donc ci invité mi-journée bi di jégalu nag ci baat bi ndaxte soj bi la donc ñu leen di gërëm bu baax yéen ñi doon suivre di leen jox rendez-vous suba ak jàmm jërë ngeen jëf.